xam nga loolu yàgg na lool. nag Modou Fall sax moo ci tane moom laay ëpp lu may gisante parce que su may dem Ndoumbelane souvent tombé moom muy jeexal grande gueule. wala DND Diamniadio su may paree moom muy ñëw donc Modou Fall laa ci ëpp lu may gis mais suñuy waxtaan sax yàlla xam ne li ci Ousmane Sonko di jéem a bëriwul de. bëri na waar parce que mënumaa toog ci plateau yi di wax ci moom wàcc plateau yi di wax ci moom nag bu yàggee mu ëpp ma ful la man boo wàccee plateau yi maa ngi ci yeneen maa ngi sama njaboot maa ngi ci yeneen am naa beneen vue du moins parce que lii nii métier bi la du ma ñëw fii nga laaj ma question ma ne du ma tontu ci Ousmane Sonko mais yàlla xam na ne Bintu bu ma ci paree Bintu bañ dalee déggal ne maa yow yàgg na de mos naa ñoo wax Ousmane Sonko saa yi ñu waxee ñu ngi wax ci Actu Média ñu ngi wax nan la ñuy def ba affaire yi liggéey bi gën a yooyu la ñuy waxtaan te man nag wax dëgg yàlla sama live waxtaanee liggéey moo ma ëppal solo waxtaanee doomu aadama. voilà sur l'affaire Abdou Nguer parce que maa ngi gis ay information ñu naan Abdou Nguer risque 5 ans de prison selon keroog audition bi. loolu de yéene la moom. yéen gis naa ay site internet yu bëri. war nga koo gis ñu ne Abdou Nguer risque 5 ans de prison il a avoué ginnaaw audition bu mujj bi nee nañ nangu na ne li vidéo yëpp moom moo ko wax en plus ba muy wax c'était pour jàppale ñi fi nekk pour ñu liggéey. genre yooyu daal il a avoué te loolu la nga ci mën a wax lu bees. oui il a avoué te loolu amul lu mu ciy ñëwee ay vidéo yu ñu teg faa nga daal ngay gis sa bopp loolu loo ciy weddi. loolu kañ amul lu ñu ciy weddi il a avoué. il a avoué non seulement il a avoué. mais baat bi ñu bëgg a wax peut-être ñoom ñi amul information yu leer. il a pris ses responsabilités par rapport ak wax jooju. jël ay responsabilités par rapport ak wax jooju ci kanamu juge bi. xamal ko ne. man maa ko wax et assumer ko wax ko nag li mu ci jublu woon parce que la question c'était ndax da nga bëgg a yàq réew mi wala ndax da nga bëgg a yàq ñu yor réew mi wala da nga bëgg a taal réew mi mu ne non moom li mu jublu ci wax ji mooy dafa jàpp ne dafa war a participer ci réew mi donc participer ci réew mi ak jàppale ñu nekk ci réew mi mooy wax leen dëgg. ak wax ci xalaatam loolu la jàpp. noonu la ko waxee it donc loolu it ñiy wax ay joxe durée de peine. ñoo ma gën a ëpp fit ndax foofu de waxtaan ba 6 heures de temps la def ci 6 heures yi bañ génn amul lenn loo xamante ne wax nañ ko fa lu jëm ci durée de peine waxuñu ko fa ne donc te loolu wax dëgg yàlla procureur mooy def réquisitoire am wax ne bëgg naa ñu jàpp ko lii wala bëgg naa jàpp après justice bi jël décision loolu it amu fa de xaw ma ñoom fu ñu jëlee seen date moo tax ma ne la xanaa loolu yéene la xam nga parfois nag waa Pastef ñu yéene la kaso naan diw convoqué nañ ko urgent Ameth Ndoye convoqué à la DIC. mais est-ce que tamit fekk yéene la jëluñu maanaam li nga xamante nañ koy toppee yëpp par rapport ak dossier bi ni ñu ko chargé waatee. non benn dossier lañ ko doon déglu. loolu aussi c'est à préciser. Abdou dafa yor 3 dossiers 2 mandats de dépôt. donc ci benn dossier bi nga xamante ne moo ñeel vidéo bi mu doon wax ci décès wu. Badio Camara ba ki ñu naan Abdou Nguer 2 muy le garçon la Diaw bu Thiès. ñu woowoon ko ci ñoom ñaar keroog lañ doon déglu ci dossier boobu. maintenant beneen dossier bi outrage la au chef de l'État. mooy diffusion de fausses nouvelles beeg offense au chef de l'État. non offense au chef de l'État au chef de l'État bi ak diffusion de fausses nouvelles bi ñoo bokk loolu lépp la ñu boole ci benn dossier bi. maintenant apologie crime bi aussi moom mooy 3e dossier bi. donc ça n'a rien à voir nag ak le dossier privé bi mu am ak l'enseignant bi ñu décoré woon nga xam ne procès boobu dañ ko fomm donc dossier yi la fa am. maintenant apologie crime bi parce que foog ñuy fàttali Sénégalais yi parce que nit ñi parfois dañuy jóg di jaxase mooy bi muy wax avec supposition di wax ne moom su nekkoon militaire bi Ousmane Sonko waxee ne day dem déloger ci Macky Sall su ko rombee di dem palais da koy jam boobu mooy benn dossier beneen dossier bi moom moo ñeel enseignant bi ba tey moo indi jaxasoo bi mooy parce que c'est le président de la République moo décoré enseignant bi mu joxe ay information que ki ñu décoré mérité wu ko parce que toog na année bële passé daaw jàngalewul donc ñuy primer meilleur enseignant yi primer koo xam ne année boobu jàngalewul ñu woo ko ci pour diffusion de fausses nouvelles mais comme c'est le président de la République moo décoré aussi mu nekkaale offense au chef de l'État donc lii mooy dossier yi. mais dossier bi gis na quand même. dossier bi lañ doon àtte bu njëkk bi moom mooy bi ñeel Mamadou Ba vidéo décès Mamadou Badio Camara yàlla na ko yàlla xaare àjjana. loolu la mais lépp boo ko tënkee offense au chef de l'État bu def 5 ans da nga ko mës a dégg. délit d'opinion kay maanaam amul benn bu ñuy def 5 ans. ay 3 mois 6 mois la wax dëgg yàlla nañ bàyyi yéen. mais Abdou Nguer ba nekk ci kaso beeg léegi. bientôt 3 mois bientôt 3 mois.
mu ngi dugg ci 60 yëpp ay délit d'opinion la. 75 mais voilà. instant bi ci benn dossier bi lañ ko auditionné gum des na beneen dossier. des na beneen dossier bi tey lañ doon déglu juge bi ko déglu àjjuma bi passé tey la doon déglu avocat bi ñu indi seen layo ak introduire li nga xam ne moom mooy liberté provisoire donc amaguma ci ay information du ñàkk ci kanam tuuti. mais bu ci amee dañuy xibaar dégg par rapport dañoo for ci wéew bi wala dañoo dégg par rapport ak information yi ñu ne Abdou Nguer maanaam dañ ko sacrifié te ñu ko sacrifié ba mu duggee prison ba tey kenn seetiwu ko pour ay mbokkam. mbokk mooy lan il faut ñu définir mbokk. parce que nee nañ maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa APR ñu ci bëri gisuñu maanaam ñu seeti Abdou Nguer. mais Abdou Nguer da doon toog ci plateau yi di wax ne bokkuma APR. léegi lu tax waa APR war ko seeti mais Abdou Nguer ñi ko seeti ñëpp mooy ñi nga naan waa APR ñoom ñoo koy fay pour muy toog ci plateau yi di wax. waaw mais loolu ay waxi Ousmane la. micro bi Ousmane moo doon wax ne booy son bi mu ngi jéem maa ngi dégg retour bi. yëkkati ko am problème quoi waaye soo bi mu ngi jénn yow kan moo la wax ne soo bi jénn ba ma war a yëkkati micro bi soo bi mu ngi jénn waa Rési yéen a wax soo bi jénn soo bi mu ngi jénn ñoo ko wax de ñoo ma envoyé message ne wax ameen doy wax ci micro bi ok bàyyil ma poussi ko nii parce que li nga nekk sama champ de kii la moo tax benn mbir moo am mooy li ma la doon wax sànq Ousmane mooy jénn ne keroog maa ngi ko ci doon interpellé sax parce que ci live am bi passe dafa wax lu am solo mu ne nit lu muy wax dafa war a am firnde nit lu muy waxati daf ko war a ñime ma ne ko nag bokk na ci li nga war a indi firnde yan chroniqueur la ñuy fay ak ñan ñoo leen di fay ak ñaata lañ leen di fay parce que boobu ba léegi yaa ngi koy wax mooy li ma lay wax ay waxam sànni la léegi nag bu waxee sànni gaayam yi topp ci wax ji rek nag def ko bible wala alxuraan boo seetloo loolu moom moo ko wax assemblée boobu ba léegi ñu def ko bible wala alxuraan Abdou Nguer man maay wax ak yow te li ma lay wax kenn mënu ko dindi su fekkee mbokku deret ay mbokkam man mii ak Abdou Nguer ak yaayam ñoo jël décision ñu toog parce que jóge Touba ak Kolda di fi ñëw dafay métti chaque jeudi ñun ñoo leen wàññi di ko tëbal yenn saa yi yaayam faf sax mu ne xelam dal na ci lim fi gisagum ba mu fi ñëwee jaratul mu fi jaabante ñu def ko ndokk ñu toog bu fekkee ci mbokki xameel la wala xaritoo gaw ma ne Abdou Sarr mi nga xam ne ñoom ñoo doon nekkandoo Pikine bokk benn néeg seen enfance am na ku ko gën a jege Abdou Nguer bi ci topp man la ak Modou Fall waaw amul benn jeudi buñ tëbal ñeneen ñi su ma waxee kenn xamul seen tur mais ñun ñooñu ñoo doon fréquenté ñoo doon toog mat nañ juróom wala juróom benn amul benn alxamis laa la wax benn bu romb taf yenduwuma Rëbës waxuma ñëw dem de damay yendu parce que damay toppatoo ñenn ñi jóge feneen soxla koo gis wala soxla koo permis yomba dal leen ko ci déplacement avec yooyu waa gan mbokk la ñuy waxaat bu fekkee chroniqueur yi la yi nga xam ne daanaka ñoom la bokkal métier wala média yi nga xam ne mu ngi fa doon liggéey mais maa ngi leen fay gis maa ngi fay gis waa Source A Fatima tout le temps maa ngi ko fay gis ñoom Fatima Diop Sen TV ñoom ñëpp maa ngi leen fay gis ñenn ñi nga xam ne peut-être accès bi ma am ci moom wala tout le temps parce que sama numéro la gën a këru ak Abdou Sarr bu amee possibilité woote ñun lay woo souvent ñooñu dañ may yóbbante ci moom ñii ñu ngi yóbbante yére ñii ñu ngi yóbbante fruit ñii ñu ngi yóbbante lekk ñii ñu ngi yóbbante xaalis léegi nag ñan lañ bëgg ñu dem xam nga Sénégalais yi luñ bëgg waa Pastef sax balaa may tooñ waa Sénégal parce que man parfois ma dem ba réer naan Sénégalais yi waa Pastef lu ñu bëggoon mooy Macky Sall jénn tweet Pape Malick Ndour dem fa ñu foto ko pour après ñu ne waxoon nañ leen ko ñii ñoo nekk ci ginnaaw. mais ba bañ ko jàppee itam gis nañ kilifa yu nekk biir APR ku ci nekk def nga tweet naqarlu ko. mais dañ ko naqarlu au nom de la démocratie pas dañ ko naqarlu parce que Abdou Nguer daa bokk ci ñoom ñoom bu ñu jàppee ne Abdou Nguer daa bokk ci ñoom juum nañ de man maay wax ak yow de. kon Abdou Nguer bokkul APR kon ñenn ñi ñu ko yaakaaree. Abdou Nguer bokkul APR laa la wax man maa la wax li te waa APR bu ñu ko compté si seen i militant laa wax bu ñu demee di compté xob ya manqué nañ benn de lii boobu man maa la ko wax. Abdou Nguer bokkul APR waaw te nag wax dëgg yàlla ñi ko war a seeti de tama xam leen ñu ngi fay dem surtout média yi nga xam ne la plupart du temps amoon na fa contrat ñu ngi fay liggéeyee dama leen fay gis wax dëgg yàlla waa Sen TV waa Source A Public SN waa Sen Teranga wax dëgg yàlla ku ci nekk bu dul benn lu dul ñaar gis naa la nga ñëw seet si ko ab jeudi waaw peut-être nag dañoo bëgg homme politique yi di ñëw peut-être loolu ñàkk loolu lañ bëgg comme Ousmane Sonko ni mu demee woon seeti Azura peut-être loolu lañ bëgg. doy na waar
Matar loolu si yokk la cadre Abdou Nguer. waaw daal ci 5 ans de prison yéen a tiital man moom ci vraiment tiit. sur l'affaire Abdou Nguer moom man jàpp naa ni bu dee délit d'opinion rek la 5 ans de prison mënu cee am loolu mooy li nga xam ni loolu laa ci gëm te loolu laa jàpp ni mooy am tamit xanaa nag li ci des mooy nga xam ne ay borom xam-xam lañ seen xam-xam màcc ci wàllum yoon xëy na ñoom dinañ ci leeral bu ci topp mooy man toogoon naa fi moo ko ci arrestation Abdou Nguer ma ne bokk na ci mbir yi nga xam ne moom ñoo gën a fulu ci sama bopp même bu dee yoon nag dañuy am ci moom confiance bu defee dara xëy na am na lu nekk ci dossier bi lu ñu xamul mais en tout cas ci li mu waxoon ci sàkkuñu autopsie mbirum Badio Camara moom loolu jàpp naa ni gisuma ci woon man lu garaaw maanaam dafa demandé woon rek information leneen li ci topp mooy man li may wax ci wàllum yoon c'est-à-dire dafay nekk ñoo xam dama leen respecté ba décision bu ñu mënti jël ak ci kuñ ko mënti jël rek dama naan nañu leen respecté jàpp ni seen liggéey la ñuy def te am nañ information yoo xam ni Maxtaar amu ko Bintu amu ko Ahmed amu ko donc bu ñu woowee kenn wala ñuy dul kenn ci benn mbir xëy na am na lu ci nekk loo xam ne ñun xamuñu ko